xaalis bi nga jëlee bitim réew. non bëri ba mën na de da ngay pousse benn. mu tontu nga pousse beneen mu tontu. xaalis kon je termine d'accord xaalis bi nga jëlee bitim réew. waaw. doon def ñu bàyyi ko yenn taxes yi nga xam ne dañ ko war a yokk ñu yokk ko pour que mu am une sorte de contribution sociale généralisée parce que dafa am ñoo xam ne dañ leen war a yokkal ci li ñu war a fay pour mën a dajale xaalis bi ak impôt yi ñuy am fii bu ñu ko boolee xëy na peut-être dina def en sorte que ni dina wàññi dette bi ba nga xam ne li ñuy jëlee bitim réew dootul ëppati par rapport ak li ñu war a jëlee fii parce que gëm ngeen ni li ñu war a jëlee fii doy na bari na suffisamment pour régler le problème. yow Alioune da ngaa jàng économie. tuuti rek. waaw mais xam nga man li ma jaaxal Sénégal. wax dëgg yàlla nga baal ma. moom mooy des fois da ngay dégg nit kuy wax. nga bëgg a jàng ci li mu wax trop. xam nga ñun on est des universitaires dañoo modeste ñun bëgguñu wax dëgg yàlla am humilité. non ndeysaan. mais des fois da ngay déglu wax yoo xam ne da ngay xam ne kii moom dafa xamul li muy wax ban rouage moo ci nekk xam nga science boo gis dafa am réalité bu nekk ci science bi. science économique science la. même bu dee science sociale la. dafa am logique am sànq maa ngi fi wax ay optimalité wax fi économicité. am na beneen notion bu tudd rigidité. non rigidité. xam nga da ngay dégg ñu ne état Sénégal day créer beneen société pour jaay suukar ñu ne déet bu ko defee 450 emplois yi nekk compagnie sucrière sénégalaise dañ koy ñàkk. pourquoi ñoom sénégalais yooyu ñu bëgg a jël seen bopp positionné ko. bëgg a sacrifier yeneen 600 sénégalais yu war a jël fële. je suis d'accord. je suis d'accord. beneen bi. su président Ousmane Sonko premier ministre Ousmane Sonko gisee ne institution bii chaque année dañ ciy def 2 milliards. 400 personnes ñu ngi fiy liggéey wala mu ne 150 personnes ñu ngi fiy liggéey. chaque année dañ fiy def 2 milliards mais institution bi amul njëriñ. d'accord. mu tas ko daan na léegi. naa jël 2 milliards yi dem ci Fongolemi ma tabax benn hôpital boo xam ne. chaque année fay def 2 milliards yi. ñii 150 personnes dañuy génn manifester. daan ne dañoo tas suñu entreprise parce que ñun institution lañu woon nekk fi am ay CDI. dañuy casse mais en même temps premier Ousmane Sonko créé na beneen société wala beneen hôpital boo xam ne employé na sax presque 400 personnes. de manière plus efficace ak ñeneen loolu mooy rigidité loolu mënut a am 10 jours au lendemain. ma jox la benn exemple dañ naan chaque fois Sénégal. léegi boobu mu tas ña fa nekkoon ñoom. voilà ñooñu mën non mën nañu chômer mais c'est-à-dire que on parle d'économie quoi. c'est-à-dire que moo tax may laaj citoyen sénégalais la. tas nga fii 150 xëy na di nga lijjanti ak ñoom noo leen di régler parce que lañ nekkoon aussi kiiwul mais créé nga fële 200. yoo xam ne ay sénégalais lañ ñoom it. loolooy toj ndaal jënd ndaal. voilà qui veut une omelette quand même. est-ce que di nga bëri la ay ndaal. waaw xam naa loolu. non yaa ngi créé yeneen. non dama ne. da nga ne tas na bii. ay nit dañ ci doon liggéeyee. mu tas ko nga ne mu créé beneen. waaw xam nga donc. tas créé wul beneen. non dafa yokk beneen buñ taxawal. mais bii tas nañ ko non yokkul dafa remplacé. non yàqu remplacé. déggoo lim la wax de. non parce que dama bëgg mu leer ci man. li ma bëgg a wax foofu. voilà dama bëgg comprendre. moom mooy que ne. su 200 sénégalais taxawee fii. waaw di kaas ne man sama institution dañ ko tas. dàq ma loolu. ñu ne la non parce que yow li ngay def nii xaalis bi ñu ciy dugal war na mën a dugg feneen fu gën a amal njëriñ askan bi. oui non. waaw d'accord ñu jël ko dugal ko feneen foo xam ne. même ñeen bu ngeen nekkee 150 ñeen mën nañ nekk 400. xam nga dañoo am na bénéfice. d'accord y a 250 pour ñu jël. c'est vrai que ñii teewul ñoom ñàkk nañ seen liggéey. mais am na ñeneen ñu am liggéey feneen. léegi ñi ñàkk seen liggéey nu ñuy def ak ñoom. waaw très bien man dama ne ñoom dinañ kaas moo tax ma ne la coow dina am. dama la bëgg a wax ne. ok vas-y. rigidité ak structure économique pour nga joyanti ko. dafay jël temps. dafa am lu ñu tuddee le chômage structurel loolu day indi ce qu'on appelle un chômage structurel. maanaam am ñoo xam ne dañu yor ay compétences yoo xam ne am na ay emplois yu ñuy créé mais ñoom yoruñu compétences yooyu loolu il faut nga def formation sur quelques années. pour régler ko beneen rigidité bi may wax mooy aussi am na yeneen yoo xamante ne bii tey jii dañuy jooy naan Sénégal moitié budget université yi ci ay formations pas inutile mais formation yoo xam ne xëy dañ ko war a soppi. gën ko scientifiser. ñu ne par exemple moitié budget yi nekk université yi ay formation en langue la lettres je n'ai rien contre les lettres je pense que ils sont très utiles mais dama bëgg wax ne dañu bëgg wax ne dañu dëgg structurellement changer dëkk bi dem vers l'ère de la numérisation mais tey jii est-ce que mën nga xëy benn jour rek jël budget yi ñuy def foofu ci benn année rek nga dagg ko mais da nga koy def progressivement loolu mooy wax les rigidités économie dafa am ay rigidité référentiel bii fi nekk Aliou référentiel bii fi gars yi teg nga xamante ne bii dañ ko def comme repère boo xam ne moom la ñuy teg suñu tànk di ko dox
du ñàkk mu am ay yu ci sooxe parce que ay nit a ko defar. du dëgg mais au moins am na mérite les rigidités yi nekk ci biir dëkk bi dinaa fexe di ko régler benn par benn. xam nga tey jii dama la jox beneen exemple. sànq wax nga ko am na solo trop li nga wax mooy que ne ñun pendant longtemps dañ ñuy dimbali. mais ñi ñuy dimbali ñun marché lañ ci ñoom. bëgguñu perdre marché boobu. xam nga tey jii du ma la dimbali ma lay jaay chaque année ay chocolat di la jaay chaque année ay tomate ma lay jox xaalis naa la defaral tomate nga may concurrencer. dama la tabaxal stade. non naa jox xaalis mais sa dëkk daa war a rafet tabaxal autoroute. tabaxal stade tabaxal Dakar Arena voilà parce que ñoom bëgguñu nga ñëw ëllëg sukkandiku seen alal pour concurrencer leen. mais président Ousmane Sonko loolu la ñuy wax nañ xool Sénégal ñu koy joxe. c'est une très bonne idée ah. loolu ñu ko dindee ci réew mi mais loolu tey jii piège la. référentiel bii loolu lay jéem a dindi. fexe ba Sénégalais yi ñu am su moom suñu bopp. boo déggee moo souveraineté sànq nee naa la moo souveraineté moo am cër ci li nguur gi bëgg a def. dañ ko jox cër. bëgg ko jox cër rigidité yooyu ma la cité yooyu yëpp. ñu xool nan la ñuy indi c'est vrai que dina am ñu kaas am na ci koo xam ne temps yii xëy na saaga na. ndaxte dañuy dagg salaire am wala nangam yooyu ay frustration la yoo xam ne c'est compréhensible. mais nag en même temps en termes d'arbitrage. tey ji Sénégalais yëpp boo leen laajee économistes yu bëri ci Sénégal. man ci laa bokk. boo leen 1000 milliards yi nga def ci TER. tey yow 1390 milliards mooy facture pour nga def chemin de fer ci réew mi yëpp est-ce que TER bu nekk 54 kilomètres par rapport ak chemin de fer buy dem ba Tambacounda ban moo ëpp njëriñ ci dëkk bi. am na ñoo xam ne loolu la ñuy wax. Muniru ma dem ci am na beneen BRT bi. bi tey 403 milliards yi ñu ci def am na ñu ne mënoon na dugg ci biir réew mi désenclavé ay zones yu bëri. loolu ci piste de production yi lan la waroon a mën a jur donc arbitrage ak calcul économique. moom lañ dugal ci dëkk bi tey jii. di xool alal réew mi fan lañ koy dugal. da nga bëgg bala maa dem ci Cheikh comme ni nga ko waxee sànq. di fexe ba Sénégal rigidité yooyu ñu gérer ko de manière intelligente mais am benn repère boo xam ne moo tudd référentiel ñu mën ci jaar. d'accord léegi si wàllum endettement bi nag parce que endettement bi aussi. am na lu ko laajoon ci endettement bi. waaw xam nga endettement bi sànq wax nga ci am nga solo ne nga population. gis nga population évolution moo tax ñu teg ay indicateurs. indicateur moom mooy bu fekkente ne bi dañoo gis ne. bu ñu jëlee rapporté PIB bi en parité de pouvoir d'achat maanaam ñu calculer inflation bi. valeur xaalis bi. ñu gis ne sa PIB par tête dafa nekkoon temps ñu dem ba 2 3 4 ans ñu gis ne foofa la nekk ba léegi wala dafa yées. mooy ne yow ni ngay créer xaalis da nga ko war a xoolaat secteur yi nga jël jiital ko da nga ko war a xoolaat. ñun loolu moo jël depuis Abdou Diouf mooy que ne suñ PIB par tête suñ niveau de vie dafa gën a wàññeeku. boo xoolee depuis ñaan ay Covid 19 ay guerre en Ukraine am na fi 50% d'inflation yoo xam ne moo tax sénégalais bi bu génnee 10 000 francs léegi lay gën a jeex kaaw a jeex. loolu du am Macky Sall am na loo xam ne defu ko ci parce que c'est des chocs exogènes yoo xam ne dañoo dal ci koom aussi. mais am na yoo xam ne c'est de la négligence ak de absence de choix de priorité. effectivement par rapport ak par exemple ceeb bi ma doon wax sànq. oui ceeb mënuñu ko ne di ko jéggaane. léegi nan la ñuy mën a def ñun en sorte que ni ñu mettre ñu suñu bopp dans des conditions ba nga xam ne chaque année dinañ sentir ni bu dee ren 1 milliard 300 000 tonnes de ceeb la ñuy jëndi nan la ñu mën a def pour que déwén 2025 2026 1 million la ñuy jënd. ainsi de suite ba nga xam ne ñun léegi non seulement dinañ am autonomie par rapport ak suñu consommation réew bi mais excès yi sax mën nañ ko di jaay jaay bitim réew ba nga xam ne njëriñ la doon pour réew. xam nga tey boo demee ci diwlin bi par exemple juste pour terminer boo demee ci diwlin par exemple. on voit le cas bu ma jëlee le cas bala ngaa jaa parce que lu am solo laay wax nii dina sori ñëw bilaay lu am solo laay wax nii man je suis content parce que man yii laa bëgg man démocrate non amul problème moom naa noppi sax après mais dafa am solo ba nga xam ne loolu Sénégalais il faut ñu xam ko et puis professeur gën ñu si gindi le cas de la Sonacos xam nga ñun dañu soxla ku ne ceeb wax nga diwlin wax naa fi sànq affaire u meew yoo xam ne waroon nañ ko mën a boo demee fii ci centres commerciaux yi ngi fay gis mooy mais pas made in France wala made in Belgique ak yi demee noonu wóor na lii nii benn société de 50 personnes moom moo koy mooy liggéey mooy defar yaourt yi wala mooy defar yenn soow yi te soow boobu meew bi fii la jógee nga ne Sonacos nga ne ñu dañu soxla diwlin par exemple Sonacos capacité seen machine yi si samay recherche moins de 200 000 tonnes la ñu mën a exploiter nan la ñu war a mën a def pour ñu exploitation bi mu yokku ci wàllum gerte ba nga xam ne Chinois yi dootuñu ñëw di jël suñuy gerte te gerte boobu buy dem wóolu ni façon ger yu bari mi ngi ci ger
corruption yu bari ñu ngi ci biir. notal ma laaj boobu noonu. parce que yow am nga ci soxla xaw ma ndax professeur. notal ma laaj boobu ndax li ma xam nga ma yokk capacité Sonacos ba nga xam ne seen matériel yi dina di ngeen ma may de bu daanee ci Ablaye boobu laa jëm ngeen may ko mu noppalu ma dem ci Cheikhouna. nen benn nen bu ma déglu leen ma benn nen buñ ko bokkee benn nen buñ ko bokkee kenn du ko baxal dañ koy mayonnaise. yëf yi ñoo ko bokk il faut ngeen bàyyi muy def nii parce que man personnellement xam nga damay muñ samay question pour yéen da ngeen may comprendre pour ma mun a séddale affaire bi waaw bàyyi ko mu tontu kii ba pare bàyyi ko mu tontu kii ba pare non laajuma sax non dama bëggoon chapitre dette bi waaw ñu seet nuñ koy tëjee ak professeur parce que dafa am yeneen yoo xam ne waaw dinañ ci ñëw léegi nag Cheikhouna mii ci boppam nga wax non moom am na yu mu tontu waaw may ma ñëw rek may ma ñëw gars yi tey seen yaram tàgg na léegi tontu ma Aliou non ba dama bëggoon laaj Cheikhouna waaw di ko laaj dinañ ci ñëw waaw fi ma doon waxee sànq moom mooy que ne ci ay indicateurs lañ koy teg indicateurs yooyu moom mooy maanaam say boussole yi tax nga xam ba xam réew mi vraiment mi ngi ci yoon wala nekkul ci yoon tey jii boru Sénégal dafa am lu ñu tuddee la dette souveraine la dette souveraine mooy dette de l'État sans la dette des entreprises publiques absolument mais dafa am dette tout court xam nga fàttaliku nga 2014 bi Khalifa Sall dugalee emprunt obligataire gars yi bañ ko mais parce que booba état bi moo amoon droit bañ moo amoon raison pourquoi parce que état boobu mi ngi naan Khalifa Sall bu jëlee 20 milliards yi pour Dakar kese xañ na ko réew mi yëpp dëgg la potentiel de recette la boo xam ne mën na ko xañ réew mi yëpp te mënoon na gën a dugg feneen fu ko Dakar bëgg a def kon nag nañ ko xool donc réew dafa am benn signature globale bi muy am ci xaalis yi ñu koy dugal ba pare dañuy xool aussi viabilité entreprise yooyu est-ce que c'est pas des entreprises qui sont perfusées loolu lépp day dugg ci ay Standard & Poor's ay Moody's yi ñuy jël di ko noté donc nguur gi moo yey kay xool lépp lu fi nekkoon ay offre spontanée yoo xam ne dañuy def laxisme ak ay offre d'initiative privée yu fi amoon am laxisme am ay lettres de garantie ak ay lettres de confort est-ce que ñu jëlee ay bor dajale ko ci réew mi ba mu ci àgg fii ci laxisme ak def lu la neex c'est vrai loolu nguur gi am na droit calculer ko ba mu mat wax ko nit ñi ne leen situation réew mi nii la toll dama war a fay bor bi dama war a fay bor bi dama war a fay bor bi waaye nag attention la situation est sous contrôle gis déggoo fi kenn ku jooy ne fayuñu salaire am wala dara nguur gi mi ngi continuer di réfléchir benn hypothèse moo am bu amee ñaari nit yoo xam ne leer na ma ne ñoom dañoo bëgg a jubbanti Sénégal te amuñ ci benn calcul mooy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye Ousmane Sonko man mën naa ko waat xam naa ne ñoom loolu mooy seen objectif xëy na Mounirou Ndiaye moom mu ngi tàppale ci suuf di xool la lay am mais ñoom ñaar fi ñu jëm bëgg ko dem xam nga koy toog di waxtaan ak moom di nga xam kii lan mooy yéeneem mooy réew mi ñàkkul ay problème mais ñi ko yor xam nañ réew mi fi mu nekk te li leen ko may mooy càmbar ñëw def diagnostic dem Cour des comptes xool économie bi parce que boo xoolee économie Sénégal foofu laay daanale ci affaire bor bi xam nga bor bi aussi il faut que ñu waxaat ci parce que nee nga ma ay Pape Malick Ndour bu bëggee mu ñëw ñu exemple ñu encadré ko en thèse mu approfondir parce que bu ñëwee école doctorale ñu encadré ko en thèse mu dem ci finance publique yi non dama bëgg rek mu xuus bala moo tël yi xam nga économie yaa may dégg ñi ko xam sax dañ ciy def prudence bu gisoo fi économie yu bëri yu génn di wax non ku nekk dafa joxe xalaatam quand même non xam naa loolu mais dama la wax ne nit da ngay xuus ci benn affaire ba xam bala ngaa gis nga man damay dégg nit ko wax du ma fa nekk di weddi li mu wax li mu waxul parce que yàlla ci boppam subhanahu wa taala accepté na opposition aussi iblis pour que man may bañ opposition le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bañul opposition comme neex na nga wax ba xotteeku mais du tere ñun li ñu war a leeral ñu leeral ko waxuñu ak politiciens yi sénégalais lam daal bi dañuy waxal ne ko sa réew da doon jayi naral nërmelu léegi ne dañoo taxaw loolu pour xool ban yoon lañ koy jàllale bu dëgër sa doom ji bu màggee sa bee bu màggee mën a yor réew moo xam ne teg nañ ko ci yoon parce que yow ku tappalewul xam nga ne li amoon ci réew mi jaaduwul ku tappalewul nag laa wax li amoon ci réew mi jaaduwul te gis nga foofu laay daanelee Aliou ci koor lañ nekk gis nga man mi muy man muy ministre bi muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko ñoo ci jiitu ay jullit lañu yàlla daf ne kullukum raa'in wa kullu raa'in mas'ulun an ra'iyatihi yonent yàlla Muhammad ma ko sallallahu alayhi wa sallam xadis la moom mooy que ne kenn ku nekk ci yéen sàmm la te sàmm ba dañ ko laaj lan la doon sàmm mais président Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Diakhar Faye xam nañ ne liñ leen dénk nii ñoom ñooy responsable yàlla demaat ci alquran
fa awful kayla wal mizan te dama koy wax tout le temps wala tabxasu naasa ashyaahum wala tufsidu fil ard ba'da islaahiha yàlla na ngeen di xool mesure ak équilibre te bu leen xañ nit ñi lu ñu yeyoo lekk alalu jàmbur xañoo nit ñi gis nga lekk alalu jàmbur ñetti problème moo ci am yaa ngi lekk loo moom di tooñ sa yaram yaa ngi lekk loo moom di ko xañ ki ko waroon a moom ba pare di xañ nit ñi ay biens collectifs mais loolu dañ koy fay wala tabxasu loolu dañ koy fay léegi nag ñii nekk ci ñoom ay principe la ñu am loolu benn côté la moom mooy ñun dañoo responsable il faut que injustice moom duñ fi nekk mu fi am alalu réew mi dañ koy jaarale yoon par force jubal jubbanti dana metti nag parce que am na ñoo xam ne danañ fay takk seen rajo parce que am na ñoo xam ne dañu alal ju bari loolu garaaw bu fekkee ni ci yow dëgg rek la jaar ay nit yu leen di waxal toog fu ne di jot seen micro di wax mais du tere ñun li ñu war a leeral kenn mënuñu tere ñu dem di ko leeral d'accord di ñaan yàlla nag yàlla dëgëral ñu d'accord jàppale ñu accompagne ñu ba ñu mën a leeral nit ñi xam ñu teg réew mi ci yoon d'accord professeur yaa ngi ci leeru jamono